أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين سيدنا محمد نبي الرحمة وكاشف الغمة وصفي العمة وعلى آله وصحابته أحمة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci Abu Basar di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi maam Khalifa waxoon ne lawlaahu ma kaana min jinnin wala basharin wala jinaanin wala naarin li ahwaali. bu taxutoon ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam duñu amal nit, duñu amal jinne, duñu amal aljanna, duñu amal safara. li am lépp maa ngi amee ci amuk sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di sëlmal ci ay saxaabaam ñoom ñi nga xam ne bu diina lislaam tollee fi tey ñoom la ñoo jël seen deret suuxatalee ko diina lislaam. maam Khalifa ne bu bëccëg jotaan dañ daan xare, waaye bu guddi jotaan dañ daan fas yéene di fanaanee naafila. maam Khalifa ne azuddu xarbi nahaara ruxbaanu bardi layaali. di leen nuyu lislaam bi ñu miin muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci réew mi, waaye fa tabarakallahu di ñu seetaan it ci bitim réew ci site bu am solo bii di Sagal TV bu maam Khalifa. di leen ndokkeel bu baax ndax gis nañ taxawaay yu am solo yi nga xam ne taxawu ngeen ko site bi macha allah. yal na yàlla defal leen jàmm ci barke bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. sëñ bi danga ma laaj boo xam ne laaj bu am solo la. kan mooy xalifatul xaaji Muhammad Ñas radiyallahu anhu. xam naa nag dama xamut ban côté laay jaar ci maam Khalifa, ndax ki nga ma laaj jamono ba jamono daj amul kenn koo xam ne xam na xalifatul xaaji Muhammad Ñas radiyallahu anhu. ndax maam Khalifa Ñas radiyallahu anhu bahrun la saila la, géej la goo xam ne amul tefes. ni ma la mën a misaalee maam Khalifa mooy dafa mel ni ki rek nga ñëw ci géej gi yor sa benn kopp nga tànq ci ndoxu géej gi, li nga tànq ci kopp bi rek nga xam ci xalifatul xaaji Muhammad. waaye li des ci géej gi yëpp mooy jëmmi maam Khalifa Ñas gi nga xam ne réere nga ko, ndax amul kenn koo xamante ne xam na lam doon ci may yoo xam ne may yu rëy yàlla borom bi subhaanahu wa tabaraka wa taala jagleel ko ko. waaye lépp mu jëlee ko ci xaritam, mu jëlee ko ci soppeem, mu jëlee ko ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ndax maam Khalifa Ñas radiyallahu anhu lim am lépp ci sopp gi nga xam ne sopp na ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko amee. ndax maam Khalifa kañ la sopp rasulillahi. maam Khalifa ay wax du sama wax, maam Khalifa moo wax ne bi muy sopp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam booba yàlla jaxaseegut sàngara ak ndox ba nga naan lii sàngara la. waaye maam Khalifa nee na bi muy sopp sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam booba yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwagul jamono. ñu ne ko lu fi newoon maam Khalifa mu ne leeru yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo fi nekkoon di faraape jamono di leeral jamono. ne booba la sopp sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. xalbun tayassarahu sawxul mubarru ala min xubbi mayin wala xindi wa asmaa'i. ñu ne ko kañ mu ne bal xubba man xubbahu bi ruuxi mamtasijun xablal takawani masjur raaxibin maa'i. kookoy xalifatul xaaji Muhammad Ñas radiyallahu anhu. comme que fii nee na la bi muy sopp yonent yàlla Muhammad yooyu yëpp amagut
waaye nee na man maam xalifa bi ma yëgee ne dëgg-dëgg sopp naa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man déeguma cim soow man xalifatul xaaji Muhammad ata uniixa bi man kaanat mahabbatuhu qabla alfitaami wa qabla aldarki lil ulum kon kii bi mu soppee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàgg na te li ci gën a yéeme pour wax la rek ci ki nga xamante ne laaj nga ma ko muy maam xalifa xam nga bi mu juddoo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da koo jël fon ko ndeyjoor fon ko càmmooy maam xalifa ñas yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jël ko teg ko dënn taf ko ci dënnam moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye pare wuñ de yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàlla meñam sexal ko xalifatul xaaji Muhammad ñas radiyallahu anhu maam xalifa nettali moo ne saafaxtuhu bi yamini summa daamaratin wa dammani dammatan saat biha hillali saafu wante naag man xalifatul xaaji Muhammad ba dem ne feneen sax wax na ne bi may nekk liir bu tooy xepp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toog ak man ñuy sànnante ay baat man ak Seydina Muhammad maam xalifa ay nettali mu ne saafaxtuhu bi yamini summa haddasani waaye nag wa dammani dammatan saat biha hillali lii firnde li mooy maam xalifa Ñas waajuram da koo woo alxaaji Abdoulaye Ñas pour nettali ko bi nga xamante ne nekk na liir boo xam ne liir bu tooy xepp la bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci suuru ngénte li di ko nettali xalifatul xaaji Muhammad alxaaji Abdoulaye naan ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci sa ngoonu ngénte jël na la taf la ndeyjoor taf la càmmooy maam xalifa ne ko bàyyi noppil yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keroog ba mu may jël di ma taf ci dënnam man xalifatul xaaji Muhammad maa ngi koy yëg te booba liir laa boo xamante ne liir bu tooy xepp laa allahu akbar kon maam xalifa Ñas radiyallahu anhu la kenn xamul lam doon moom moo daan wax ne nee na arab ak olof xawma lan laa ci njëkk a dégg man xalifatul xaaji Muhammad Ñas radiyallahu anhu ndax parce que lan moo ko waral yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam arab la mu sexal xalifatul xaaji Muhammad làmmeñu arabu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci xalifatul xaaji Muhammad Ñas radiyallahu anhu ndax lan la waxoon in lam takun bayinatun bi annana arabu xanaa yéegoone sax fa fil lisaanin bayaanun annana arabu sama jëm mu nekkut arab man xalifatul xaaji Muhammad Ñas radiyallahu anhu waaye nag làmmeñ wi arab la danaa ci wax arab boo xam ne kenn mënu koo dindi bam jommal naar yi ba jommal ñeneen ñu dul moom feeñ na ci xasida yi xalifatul xaaji Muhammad yi xoolal lim bàkk yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak lim bàkk Seydi Ahmad Tijaani Sarifil Fatimi radiyallahu anhu néewaa na koo xam ne nekk na ko jamono bàkk ko yonent yàlla Muhammad wala mu bàkk ko Cheikhu Tijaan Sarif radiyallahu anhu te liy firndeeli ci xalifatul xaaji Muhammad Ñas radiyallahu anhu sopp gi mu soppoon yonent yàlla Muhammad maam xalifa nettali moo wax ne man maam xalifa ànd naag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam at yu bëree bëri di ko liggéeyal mu ne lenn laa doon tànn ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko lan mu ne méngoog yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bis bu mu judd waaye méngoog Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bis bu mu génne àddina waaye méngoog Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam turu ndey méngoog Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam turu baay lii ma ngi ko leeralee ca xasida ba lay muy xif bi rimuil bawaali wabki zanina alxawaali wa tasqiha kulla damin yaxmika faddila aali waaye durrun ahittu haylan biha zamanu alwisaali ansatka fi kulli daarin wa kullu ahlin wa maali ma ngi koy nettali nee na dafa dem màkkatal mukarram moom maam xalifa toog di jooy jooy yoo xam ne jooy yu metti la ñu ne ko looy jooy mu ne fii dama fay miinoon jamono ji nga xam ne maa ngi jokku ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci baatin avant may ñëw jamono mais bi ma méngoog yonent yàlla Muhammad ci lépp ci turu nday ci turu baay ndax moo ne fa inna lismi bi ismil Mustafa sabahal miimun wa daalun wa maa al miimu wal xaa'u diggante ma ak madda gi composé turu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo composé turu xalifatul xaaji Muhammad Ñas radiyallahu anhu
maam Khalifa Niass radiyallahu anhu pour wan la ne la kimtaan la kenn xamut lam doon. maam Khalifa xam nga da daan yëy guro waaye nee nañ bu daan yëy guro daawul wan guro gi da daan yëy guro gi muucu ndox mi bàyyi li nga xam ne des na ci guro gi mu koy yëbli di ko teg ci ko sajaade moom xalifatul xaaji Mouhamed Niass radiyallahu anhu pour wan la kimtaanu xalifa nga xamante ne yàbbitu guro go nga xam ne mu daan yëbli bépp aajo boo xam ne doomu aadama am na ko bu ñëwee somp ci guro gi jox la sa aajo day faju moo xam nga yor bopp buy metti moo xam nga yor biir buy metti moo xam nga yor cancer mbooleem feebar boo xamante ne feebar nga ko rek day comp ci guro gi rek jox la nga naan bu ko defee rek fa tabarakallahu mu saafaraw ndax lori xalifatul xaaji Muhammad yi day saafara lori yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam day saafara loolu la ko doon nee nag ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu daan fekk teen lu naqadi bu jëlee lool lor ya tofli ko ca wallahi al-asim ndox ma mooy dàq leen xalifatul xaaji Mouhamed Niass radiyallahu anhu bu ñaanee ba tafli la wallahi al-asim sa aajo faju lépp loo xam ne leer na yàlla la lépp loo xam ne dëng na suñ gàtt xam-xam la leer rek lañ ci bëggoon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu